gi yal nan la pikiir nga ziyaare ji sayyiduna Muhammad way bi nag may naa ko monsieur le maire Diop Sy may ko waa Tiwaawan may ko waa centenaire Maam Maodo kii mooy Souleymane Ba njoolu njool Fuuta ay jaaraama e jaaraama amel na la njukkal amel na la njukkal man de lu ma am yow la man nu ma mel yow la Abdou Aziz Mbaye lu mu am yow la Abdou Mbaye nu mu mel yow la Duudu Kendu nu mu mel yow la billahi Dagoor nu mu mel yow la Ibrahima Mbaye lu mu mel yow la Moustapha Mbaye lu mu mel yow la Moustapha Mbaye lu mu am yow la Souleymane Ba lu mu am yow la Diop Sy sax de lu mu am yow la yow amel na la njukkal yow amel na la njukkal yow amel na la njukkal yow ku sopp Maodo loxoy ca kaw e ku bëgg Maodo loxoy ca kaw ana ku sopp Maodo loxo yi ci kaw jaaraama amel na la njukkal man de lu ma am yow la sëñ Sam Mboup lu mu am yow la sëñ Sam sax lu ko bëgg yow la kon amel na la njukkal man de lu ma am yow la ndax yoroo lu dul sa téere bi kurus ki ak sa gopp bi fii nga xaroo sa jàngu bi lii nga saxal ba ñépp fax jaaraama ñun de Ndar la nu faxe Bani Musaa le Ndar la nu faxe Mami Abdou Mbaye Ndar la nu faxe sama maam Musaa le moo yenu valisu Maodo juge Ndar wuti Ndar ne yow amel na la njukkal yow amel na la njukkal ku siiwal gàmmu ku siiwal gàmmu ku siiwal gàmmu ku siiwal burdu sunu sëriñ ak a ñàkk ki ñaan e ku soxor du gërëm ku soxor du gërëm ku iñaan du gërëm baadoola sax du gërëm billaahi réew mi di Sénégal ku Maodo jàngalu kala jàngal ka ko jàngal ka mu jàngal kooku Maodo mooy ki ko jàngal e amel na la njukkal man de lu ma am yow la man nu ma mel yow la billaahi ku may teral yow la kër yeeg visa yi ak oto yi lépp Maam Maodo la kon amel na la njukkal kër yeeg visa yi paasi Makka yi lépp Maam Maodo la kër yeeg visa yi paasi Makka yi lépp Maam Maodo la kon amel na la njukkal e ñetti njoola fi am adduniya bi adduniya ñetti njoola fi am njol Makka njol Fuuta ak njol Faama kookoy Maodo Souleymane njoolu njol Fuuta sama waaji njoolu njol Fuuta sama waaji njoolu njol Fuuta ay Souleymane njoolu njol Fuuta adduniya njoolu njol Fuuta njoolu njol Fuuta njol Makka njol Fuuta ak njol Faama kookoy yow dey sama waay nga njoolu njol Fuuta Souleymane njoolu njol Fuuta njoolu njol Fuuta ku am leneen jëlal sa yëf leeri Maam Abdou raxlu dem Sénégal loxo Maam As ca biira bi Sénégal loxo Maam As ca biira bi ay au revoir loxo Maam As ca biira bi ay au revoir loxo Maam As ca biira bi ay au revoir loxo Maam As ca biira bi lu ko mooy gaal gi dootul dem Maam As
Maodo